MC Niass mais MC Niass du moromam du wur ko Akhenaton di saaga MC Niass mais lan la MC Niass def Akhenaton mu jàpp MC Niass di wax ju ñaaw ñu mënuma cee jàll moom Akhenaton daa mës a gis MC Niass buy naan sàngara mu naan MC Niass day naan sàngara mu naan MC Niass boobu xam naa ko naan sàngara ak tëddee jigéen astafurlaa yàlla ma yàlla jégal mais kii ko katt ndayam la waaye kii ko tot ndayam la dafa xam MC Niass ci naanum sàngara da ko mës a gis muy naan sàngara mais waa ji il est là di sosalaate rek kii tonu ndayam waaye Akhenaton laay saaga ndayam kii ku mérite saaga nday la parce que day sos rek la fi nekkee MC Niass di nit bu set bu sell barke Rasulullah mu koy jiiñ ay naanum sàngara di ko jiiñ ay njaaloo di ko fenal bàyyiwul kenn tey mu saaga xalifa général bi murit suba mu dem ci Tidiane ba ginnaaw suba mu dem ci Laayeen ba ginnaaw suba mu dem ci ñeseen ya dem bàyyiwul kenn di saaga jàpp ñëpp di saaga sénégalais yi koy déglu wax li wax ju ñaaw sosalaate rek ñëpp mu def leen ennemi te xamu leen bu mu dawee France kenn xamul ban 1900 la ba léegi génn fa toog ci ruq ndayam googu noonu jàpp ni di saaga te xamu leen man Akhenaton musumaa gis musumaa teg bët xamuma ma nekk ba Canada di dund sama dund liggéey wàcc jaamu yàlla maa ngi nii sama kër toog di set di sellal maa ngi nii sama kër toog di set di sellal doomu xaram bi di la fenal suba ngoon guddeeg bëccëg dafa maa ngi nii sama kër di set di sellal toog kenn nekku fi musoo dégg ma def live ay saa nday di taxawaalu Akhenaton sa baay juróogul doom ju mel ni man bés bu ko juróon heure bii sa waay fekk ngeen bu yàgg doomi xaram bi sa baay mënul jur ku mel ni man sa baay juróogul doom bu mel ni man maa ngi nii ci set di sellal gëm yàlla delloo ko lépp yow doomi xaram bu katt sa ndey nga fenkat bu toj sa cottu ndey nga yow Akhenaton lappato bu ubbi sa data ndey nga yow ma xaram yëfër bu katt sa ndey bi ku tumbaasaan bi mbaam xuux bi xaj bi yow boo taxawoon mu nga am loo ŋàbb rek jëmale ko Touba bu ma mbëkkee sa ndey yow boo taxee foofu di wax da ngaa sori bu ma da nga war a wax wala yow xoolal yow gars yi waa France yëpp nee nañ mënuñu la gis Baye Fall yëpp nee nañ bu ñu la gisoon ba dëgg sa ndey di nga xam ne lépp dëgg la Baye Fall yi nee nañ ma gaañ kii kenn mënu ko teg bët waaye ji du génn tappet ba lay wër tappet jàppal Akhenaton doo ma xaram sos rek nga fi nekkee yow di sosalaate ak fenalaate rek ay taxaw sa tonu ndey ay sa coq baay waay fils de pute doo ma xaram fenkat bu katt sa ndey bi waaw toog di dul rek Doro Gaye moo génne kilifa yaa mun a katt sa ndey nu Doro Gaye génnee kilifa ñaata la fa bërën ci ay weer Doro Gaye nu mu génnee kilifa j'ai parlé avec kilifa musuma wax ci waxu Doro Gaye man ak moom on n'a jamais parlé de Doro Gaye bu ma gëjee teg bët sama bët bii bu fekkee ni gis na ko Doro Gaye avant 25 ans yàlla na tag ndeyam dama ne sama bët bii bu fekkee teg na bët Doro Gaye ci 25 ans yi yàlla na katt ndayam toj doo ma xaram nga dëgg sa nday man damaa teg bët Doro Gaye damaa sëq Doro Gaye nix kilifa musul wax ak man di wax waxu Doro Gaye ngay sosal rek di fen Doro Gaye moom bu mu génnee kii yaa ngi dëgg sa nday mun fen bu mu génnee kilifa boole ko Mollah Morgun après mu ne gaynam après moom mu dem Canada yaa ngay katt sa bunu nday fen da ngay katt sa dëjëw nday fen sama bët bii gëj na gis Doro Gaye il y a 25 ans de cela il y a 25 ans sama bët bii yàlla seede na ni gëj na gis Doro Gaye il y a 25 ans plus de 25 ans et jamais de preuve man loolu moo ma metti ci sénégalais yu mu jàpp def leen golo quoi toog fu mu toog day toog nii rek du sax feeñ comme nii lay def fay téléphone nii lay def di wax ak gars yi nii waaw mel ni kuy lu mu tuddati kuy tàggee nii lay def sans feuille
sans preuve day tàggee ni ak Mollah Morgun bu ko kilifa toog tuuti nag doxut ba day ba kii ko kii waaw kilifa Doro Gaye sax bu mu comme paa yooyu noonu di tàgge ci rajo yi Doro Gaye ba ko bu mu bu kilifa bu mu dëggee ci kaso bi Doro Gaye ko génnee bu ko Doro Gaye génnee après mu boole ko ak Mollah Morgun day dëgg ndeyam dul de boole ko ak Mollah Morgun comme kuy tàgge Mollah Morgun nekk xaritam Doro Gaye nag ñëpp xam nañ ko moo jaay drogue bi moo jaay lépp luy yàmbaa ak sàngara moo ko jaay xam nga rek saalum ni koo xam ne loolu ñëpp ko mun yo ubbi gémmiñam di duur rek comme kuy tàggee nag comme xam naa dëmm la comme kuy tàggee waate bu toogee toogaat tuuti nag xalaataat ba nga foog ne waa ji dem na de naka mi ngi fa de di wër lu muy duulaat am na saa ndey sax boo xam ni Mollah géré na ko mais bàyyi na ko amaat keneen koo xam ni boo leen seetloo ci biir hôtel ba am na kum ca iri woon ne ko maa ngi ñëw kooku wàcc dem jëndal ko benn protect après bu mu indee protect bi mu fanaanoo ko après protect ba dafa mujjee xar gel bi mu gungee gel bi mu jëndal ko benn Norlevo mais waa ji moo katt la fal ndayam mun fen noonu lay fenee moom noonu lay fenee jàpp sénégalais di leen fen loo quoi di leen cara foowee toog nii day toog nii rek di xoola du ñëwul sax feeñ nii lay def comme ni may def nii de fay téléphone am nii lay def fay def ko ñuul di du rek di fen rek di katt la fal ndayam di fen di avancé rek di avancé sénégalais yi xaruñu téléphone am bi dugg fa toj cottu ndayam nii la leen rek la def ca sénégalais yi ba léegi ñu ngi toog di ko seetaan ku ne déedéet mu saaga la ah yow kii kan la Arnold yow yaa may weddi genet indil preuve mel ni moom dafa indi preuve moom indiwul cottu ndayam moom indiwul preuve moom day wax nii rek muy wax rek daf la ëpp fit man balaa maa day muy napp sénégalais nag jàpp leen di leen napp da ngay gis benn Arnold Kébé bu commenté mu ne ko waaw yow looy commenté nii yow Arnold yow yéen sénégalais ay lappato ngeen ni ngeen may weddee te boo leen may weddee te mun leen fi teg preuve indi leen preuve yéen de yaay lappato ngeen doo leen dara ay cochon ngeen di leen saaga di leen napp te moom indiwul preuve de moom li muy wax amul benn preuve tegul preuve ci table bi di la saaga sa ndey yow di la napp te naan la gi indil preuve te moom li muy wax amul preuve day wax comme yow muy wax comme yow ngay weddi mu ne la yow indil preuve mais moom ana preuve am muy katt la fal ndeyam di fen wax naa ko kilifa nee naa ko kilifa mu ne ma non booy Mollah jaru ko Mollah jaru sax wedde jaru ma ne ko booy sa waay mooy c'est trop waa ji ni muy fenee sénégalais nag yoon la nag ma dem ubbi data ndayam nag kii maa ko gën a nekk nitu mbedd kii tàppet la damay dem ubbi data ndayam dugg ci toog fa di ko xaar mu ñëwee ma katt la fal ndayam maa ko gën a sadik gën ko salte mbedd bu muy woote foofu maa ko gën a katt la fal ndayam dëri foofu doo ma xaram doomu ubbi data ndayam bi fen rek lay def Akhenaton boobu noonu kenn munu nangu jur Akhenaton musul wax sénégalais yi luy dëgg ah da lay bloqué maa mi ngi noonu vite fait il paraît vite fait mu bloqué la doomu ubbi data ndayam bi fen rek lay def mais kii nañ Dakar ndayam man am na ñu ma ko booleel de munuñu koo teg bët France la dernière fois marche bi passé sama négocié yu bëri demoon nañ fa pour kat job bu ndayam man maa la gën a sarik man du ma lay noq Akhenaton da ngaa rëcc bu ma leen noq du ma ci boole wax billaahi wallaahi wa taala sama niggas yi booy grigny yi 9-1 yi laa demoon yóbbu leen ñu ànd ak sama rakk bi moo la gën a sadik ndeyam foofu moom laa yóbboon 9-1 ñu taxaw dañ la doon xaar boo ñëwoon ñoom li nekk sénégalais nekk fa di marche boobu ñi ngi leen di wër booy ñoom ñi ngi leen di wër ñi ngi lay wër yow mais ñu ne ma gisuñu nday lu nuroog Akhenaton loolu lañ ma wax gisuñu nday lu nuroog Akhenaton ma leen aboo ñu ne ma gisuñu sarab waa jeew ju doo ko sax gis mais buñ la jekkoon dinañ las per sa nday dinañ daggate sa nday parce que loolu laa leen waxoon kattal leen ma nday ay brique dëggal leen ma nday ay barre de fer ci kaw ba mu sedd comme dafa mën a duur rek nañ rey ndayam benn yoon quoi mais booy grigny yëpp laa defoon ngandam ñoom ñëpp ci métro bi fees na ñaari wagon ñëwoon nañ foofu noonu booy nga doon gis seen yoon newu ci woon ay booy wes yu juddoo nday France la booy bàyyee nday gën booy grigny 9-1 yi booy ma nekkoon foofu booy yi braye gën di jaay bon booy yëpp laa tibb seen nday boole leen ak idi ne leen booy yóbbul ma leen foofu Akhenaton rek laa soxla kattal leen ma nday ay barre de fer ba mu sedd comme dafa mën a duur rek mu won ko ni bandi nu bandi di nuróol yoo ma xaram
un très grand menteur ce gars-là il passe tout son temps à mentir les Sénégalais di leen saaga man lu ma gën a métti mooy Sénégalais yi mu jàpp di leen saaga quoi mais Akhenaton da leen gën ndey wala da leen gën bàyyi da ngay toog yéen toog di seetaan Akhenaton mu leen di saaga ay ndey di leen xas di leen traité di n'importe quoi naan ay tekki wu leen dara ay lappato ngeen ay cochon ngeen mais gayen te du leen jox preuve du leen jox dara doo ko gis ci xeex doo ko gis fenn mais c'est incroyable xaaral ma woon la sama booy bi kii mooy fit booy bi sama ñetteelu tofa la jegewu ma sax sama ñetteelu tofa xoolal Akhenaton jour boobu da nga rëcc sama booy fii lañ dañoo mujj a dem di griller ndey waa APR France sama booy bee nekk nii xaaral ma woon la ko yow lañ wër jotuñu la ñu dem ne ndey di griller waa APR man leen comme jotu leen Akhenaton dem leen ngeen griller xoolal booy yi nii